أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu dellu seeg yéen suñu bindu Al-Akhdari tey mu nekk suñu bindu juróom ñaar fukkeel ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Amar ñu ngi di la ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. téere bi ne wa in tadakkara sujjuuda bu fekkee ne waa ji dafa fàttali ko sujjoot baada rafa'i ra'si ginnaaw ba mu siggee min arrakaati allati taliha ci rakaa ba nga xam ne moo topp rakaa ba mu fàtte sujjóot ba tamaada ala salaatihi na continuer ci julleem. parce que bu fekkee ne ci misaal premier rakaa bi dañ kaa fàtte sujjóot ba deuxième rakaa ba fasu maanaam rukuu nga ci deuxième rakaa ba siggi bu boobaa mënatoo dellu dabaatal sujjóot yooyu la rawoon ci premier rakaa ba parce que deuxième bi fasu na moo tax da ngay continuer walam yarjaata bu mu dellu di sujjootam yooyu. wa algaa rakaata sahwi bu ko defee rakaa boobu nga xam ne moo am jamaj ba moom la bàyyi sujjoot ya wala sax mën naa ñàkk nekk sujjoot rukuu la ca bàyyi ponk la ca bàyyi bu boobaa rakaa boobu daf koy neenal génne ko ci julli gi parce que manqué na ponk te bu rakaa manqué ci ponk te mënatuñu koo dabaatal rek rakaa boobu day yàqu. wa zaada rakaatin fi mawdiiha bu ko defee mu dolli beneen rakaa ca bërëbam ba baaniyan mu di aji jokk mooy bu fekkoon ne tey première rakaa bi moom moo yàqu ñaareelu rakaa bi moom mooy nekk première léegi mooy baaniyan. bu fekkoon ne waxul baaniyan daf ne qaadiyan mooy kon première bi yàqu na waaye ñaareel bi day nekk ñaareel ba léegi bu demee ba def ñeenteelu rakaa bi ba pare boobaa day indi beneen rakaa boo xam ne day am fatiha ak saar fayeeku premier rakaa ba yàqu woon waaye waxul qaadiyan baaniyan la wax comme baaniyan la wax léegi premier rakaa bi moom day génn deuxième bi moo ñëw taxaw palaasam loolu mooy baaniyan. wa sajada qabla salaam bu ko defee nag day sujjud qabla salaam in kaanat min al ulayayni bu fekkee ne rakaa bi nga xam ne moo manqué sujjóot nga xam ne neenal na ko génn na ko ci julli gi daa bokk ci benn ci ñaari rakaa yu njëkk yi wa tadakkara ba'da aqdi thalitha te ba muy fàttali ko ne kat am na rakaa bu manqué sujjóot ñetteelu rakaa bi fasu na bu boobaa qabla salaam lay sujjóot parce que loolu day leer ndax baa neen la wax mooy kii ci misaal premier rakaa am daf cee fàtte sujjóot fàttalikuwu ko julli deuxième rakaa ba pare dem ci troisième rakaa tari faatixaam rukuu ba siggi kon troisième rakaa bi fasu na xelam dem ci ne moom première rakaa bi bàyyi na ca sujjóot wala bàyyi na ca benn ponk bu boobaa première rakaa bi moom na ko génne ci julli gi yàqu na léegi nag comme baaniyan la wax deuxième rakaa bi moom mooy ñëw nekk première rakaa troisième bi moom mooy ñëw nekk deuxième waaye xam nga ne troisième wërta mënta remplacer deuxième remplacer gu mat sëkk parce que troisième rakaa fatiha dong lay am deuxième rakaa nag fatiha ak saar lay am te léegi troisième bi ñëw na remplacer deuxième rakaa bi kon deuxième rakaa bi jàppal na manqué na saar moo tax kon bu sëlmalee day sujjóot qabla salaam. wa ba'da salaam yi bu ko loolu dalee nag day sujjóot ba'da salaam in lam takun min al ulayayni bu fekkee ne rakaa bi nga xamee ne ni ca la ko dalee bokkul ci ñaari rakaa yu njëkk yi comme ci misaal moom rakaa bu njëkk bi julli na ko mu mat lépp mat na ñaareelu rakaa bi lépp mat na ñetteelu rakaa bi nag julli na ko fàtte ci benn sujjóot wala ñaari sujjóot bi mu demee ba ñeenteelu rakaa bi fasu xelam dem ci ne moom kat ñetteelu rakaa bi bàyyi na fa ab ponk boobaa dañ naan ko ñetteelu rakaa bi génne ko ci julli gi neenal ko léegi quatrième rakaa bi moom mooy ñëw nekk palaasu troisième léegi ñu ne la léegi indiwaatal beneen rakaa boo xam ne ni moom mooy nekk quatrième rakaa boobu boo ko indee wàññi woo dara ci julli gi dolli nga def mooy parce que rakaa bi nga génne ci julli gi moom mooy dolli gi bu ko defee loolu moo tax da ngay sujjóot ba'da salaam kon day sujjóot ba'da salaam bu fekkee ne rakaa bi mu neenal bokkul ci ñaar rakaa yu njëkk yi
aw kaanat minhuma wala sax rakaa bi mu neenal bi manki sujjóot wala bi manki benn ponk ci ñaari rakaa yu njëkk yi la bokk waaye wa tadakkara qabla aqdi thalitha daf koo fàttaliku la njëkk ñetteelu rakaa ba di fasu. ci misaal waa ji julli na première rakaa am bàyyi na ci sujjóot deuxième rakaa bi ñëw na fasu fàttalikoo gu ko bi mu demee ci troisième rakaa bi jàng fatiha ba pare ruku gudde xelam dem ci ne man première rakaa bi bàyyi naa ca sujjóot bu booba première bi moom génn na ci julli gi deuxième ñëw taxaw palaasam léegi troisième bi nga nekk nii moo war a ñëw taxaw palaasu deuxième comme ruku goo nag jàng saar weesoogul boo jàngee saar ba pare da ngay rukkoo yaa ngi door a am ñaari rakaa boo pare kon da ngay taaya weesoogul moo tax bu ko defee bu boobaa nag comme génne gi nga génne rakaa bu njëkk ba yàqu mooy waral ngay sujjóot ba'da salaam moo tax mu ne li anna suurata ndaxte saar wal juluusa ak toogaay ba lam ya fuutaa weesooguñu bu ko defee kon lii rek mooy masala bi masalam lam ya fuutaa ñaari waaw yu ruus yi ñoo jafeel masala bi waaw moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi dañu daan dindi waaw yi tey boo demee ci am na benn chara bu ñuy wax minahul ali fi sharxi muxtasaril axdari kooku chara bi waaw yi dugalu ko ci parce que moo jafeel masala bi boo bëggee wax wa in kaanat ak wa in lam takun boo bëggee firi waaw gi da ngay am problème bu ko defee kon mbokk yi loolu lañ leen di loon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.